rahmaani jàmm rahimi jàmm yàlla jàmm yàgg. moom Siteu moo ngi noonu per Siteu bu Saalum moo ngi noonu di dugg ci biir géew bi Siteu bu Saalum moo ngi noonu ci biir géew bi Ragaaw Adja Amadou arbitre may ñu 2 secondes aja na gaaw ay ca arbitre baa ngi wax ak ñoom mais am na seconde gu Siteu bu Saalum teg ki nga xamante ni bi moom mooy Boy Sadio daal di jël seconde ko sànni ko la ilaha illallah grand combat de la soirée ki nga xamante ni moom mooy Siteu bu Saalum ak Boy Sadio arbitre baa ngi wax ak ñaari xale yi moom ñu ngi noonu ñoom ñaar arbitre sifflé na Boy Sadio ak Siteu bu Saalum Siteu bu Saalum moo ñëwoon ginnaaw ñu jàkkaarloo ak ki nga xamante ni moom mooy Boy Sadio ñoom ñaar ñu ngi ne teg Siteu gàtt Siteu moo ñëwoon ginnaaw ñu jàkkaarloo ak ki nga xam ne Boy Sadio Khalil ñaari xale yaa ngi doon ci biir géew bi laa ilaaha ey Boy Sadio door na Siteu jël na ko laa ilaaha illallah Siteu takk na ko Siteu takk na ko Boy Sadio Siteu takk na Boy Sadio Siteu da koy caxabal mu bañ Siteu da koy caxabal Siteu ngoy takk laa ilaaha illallah Siteu da ko bëgg a jël mu bañ Boy Sadio ngay rasu Boy Sadio door na Boy Sadio tëdd na laa ilaaha illallah Siteu daan na Boy Saalum Siteu bu Saalum daan na Boy Sadio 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 Boy Sadio daanooti na laa ilaaha illallah Boy Sadio daanooti na Boy Sadio daanooti na waay Boy Sadio daanooti na waay Boy Sadio nii la lamb nii la ndeysaan tey da ngay daan ëllëg ñu daan la mais Boy Sadio di courage Boy Sadio mer na sànni na loxo mer na mais Boy Sadio mi lu ko dal Boy Sadio lu ko dal Siteu bu Saalum ma ne Siteu bu Saalum daan na ko jël ba rëy na lamb ja benn voyage la bismillahi jàmm rahmaani jàmm rahimi jàmm yàlla jàmm yàgg.